jërë ngeen jëf mbokki internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa ngi kontaan ne ñëpp di safoo di ndamoo di tiitaroo waaye di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté moo ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen ku ne xam ne ni tey ñu ngi le 3 Bamba Milano woo ñu fële ci arène nationale ci diggante gi nga xam ne mooy Zenga ak Canta bu Yoff waaye nee naa la combat spécial ba dafa dox ci diggante gi nga xamante ni mooy Poutine bu yëmbal ak ki nga xamante ni mooy Papa Diaba doomu Caaroy nee naa la combat boobu ampleur bi nga xamante ni moom la jur def na sax ay dégâts ci diggante bi parce que gis nañ ni ki nga xamante ni mooy Ada Fass ak Bébé Talfa ku ne xam ne ni tey seen lamb la parce que ki nga xam ne mooy Poutine day sonn ci seeni bis ki nga xam ne mooy Poutine ñoom ku ne Poutine ne sigil ne Ada Fass parce que ñoom ñëpp Talfa ñoom ñëpp benn lañ ñuy ñaan yàlla di leen wax ni leen rek li nga xamante ni mooy simol ci sport la bokk waxuma la lamb mais ci sport la bokk donc xale yi nañ leen di bàyyi xel xale yi am na ci ñu nekkoon waaye léegi dañoo bëgg lamb dëgmu lamb gëm lamb kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ñu leen di ñaan rek ci njëkk parce que ñoom ñoo yor suñu sécurité ce sont les corps habillés les forces de l'ordre ñu leen di ñaan rek ñu def si ndox bu sedd te dawal yërmande ci xale yooyu parce que lamb da leen a yaakaar ba pare seeni gox yaakaar leen ba pare xale yi bëgguñu lu dul lamb li nga xam ne moom la ñu bàyyi jàpp lamb rek war naa tax ñu encouragé leen di leen ñaanal yàlla fee ñu nekk ñu génn fa ci bu gaaw a gaaw ma toog ak le monument de Yeumbeul ku ne Diop 1 xam ne mooy monument bi parce que xale yu jug mu ngi seen gannaaw ñoom ñi nga xam ne ñooy révélation yi rawatina xale yooyu heure boo gisee Diop 1 mi ngi wax ci ñoom recadrement bi mbër maa ngi lay nuyu bu baax. yaay Fall ñu ngi lay nuyu di siyaar di la jox sa wàccuwaay di leen siyaar baax a baax di am mbégte di am contentement dalal bi nga ma dalal tey di nuyu waa commune Yeumbeul gépp di nuyu fi nga ma fekk mi nga xam ne mooy buun jumaay Pël Fuuta ko ñu fi nga xam ne mooy Poutine tey jii mu war a bëri ñu koy nuyu baax di ko nuyu ak ay dëkkandoom di leen masawu coono tamit di la wax ne bëri ak bëri ñoo ànd di masawu coono dëkkandoo yëpp rawatina commune Yeumbeul bi di masawu coono baax a baax di leen siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di nuyu waa Yeumbeul gépp di nuyu monsieur le maire di nuyu monsieur le préfet di nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu commandant yi commissaire yi di leen siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne Yeumbeul daal di leen siyaar baax a baax. ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokk internet yi ba pare ñu gis xew-xew bi nga xam ne jot naa am ci répétition tous bi nga xamante ni moom la Poutine doon def pour préparer combat am ku ne xam ne ni xale yi léegi dañoo def benn say nekk benn ñoom ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci suuf tey li nga xamante ni moo tax ñu tëyee Ada Fass ak Talfa. waaw loolu ñu ngi koy naqaru di ko métti lu trop ndax ñun ay doomi Yeumbeul rawatina ma nekk monument nekk Yeumbeul ku ne xam ne lamb ak coow ñoo ànd diggante Poutine Ada Fass Bébé Talfa ak Sigil Yeumbeul ñu ñëpp ay doomi ndaay ak yeneen xale yi nekk seen ginnaaw yoo xam dañoo loxeeku ay mbooloo nekk seen ginnaaw di leen topp dañuy ñaan li laay war a suuli il faut que tamit nit ñi xam ne ñoom ay xale lañ ñoom mbëri ñoom defuñu di waxuñu di ko yëkkuñu tinnuñu il faut que dañu xam ne ñoom bu ñu wootee ñii gàmm ak ñii raas ñëpp ay jaxasoo police bi ñoom it nañ xam ne ñoo xale ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoom bu ñoom amul lamb dam te ñoom ñooy suñu sécurité dañ leen nangul mais il faut que ñoom it ñi dawal ci xale yërmande ku ci nekk xam ne Ada Fass daanaka bañ koy jàpp sax moom dañ ko woowee kër Poutine gii fa la jógee dem police ba far day oto police Talfa këram lañ koy yéegee kon daanaka kooku moom yëgul tinul xam nga mu nekk loo xam ne lu métti waa Yeumbeul la te xale Yeumbeul lépp nga koy ñaawlu te ñu ngi ñaan yàlla tamit yàlla buñ taxee ñu bàyyi leen ci jàmm ak salaam ndax ay xale yoo xam ne lamb dañ leen yaakaar ay xale yoo xam ne seen waa kër dañ leen amal njariñ ñoo yor seen papa yor seen i yaay même supporter leen topp sax ñoo yor seen papa ñoo yor seen i yaay néew ñu nag xale ñëpp a jub waaye ñun dañuy récaré tamit chaque jour ñu ngi sensibiliser xale yi nañu dem ci yar ak teggin bañ a xuloo kenn bañ a xeex kenn bañ jël alal kenn tamit foosu loolu tey ñoom ñoo nag xam ne xale ñoom it dañ leen a yaakaar bu leen yóbbee fu la tamit wàññi leen dara wàññi leen dara ndax boo xoolee tey jii nii Ada Fass dina manqué Poutine te Bébé Talfa dina manqué Poutine te kon tey jii ñoom ñoo àndoon lamb di ko préparé ba ci li ci xew di ci xew daal mais ñi ngi ñaan yàlla bu ñu taxawee mi nga xam ne mooy àllarba mercredi ci li ñu war a taxaw ñi ngi ñaan yàlla Yeumbeul gépp génn képp kuy waxat ak tutogur influenceur ñëpp génn ñoo doole Bébé Talfa ak Ada Fass ak seen morom fa nekk ñu ñaan yàlla bañ taxaw ñu bàyyi leen ci jàmm bañ mën a delluwaat seen kër vraiment monument mi ngi ci sàkkuwaat na Yeumbeul gépp génn bépp champion maa ngi koy commencé si général bu Malika Bulldozer armée Alioune Seye Junior ñoom Diop 2 Sakes borom soomi na ñëpp génn ñoo jàppal xale yi alal bañ soutenir leen taxaw leen ndax mbaam gàtt na waa ci jour gi la bokk keroog ba ko Pokola ba la amee Pikine gi ñëpp a génn Yeumbeul lamb ñëpp a génn ñang baala ba mu ko amee tey ñëpp a génn Ada Fass nekk révélation boo xam ne bu jógee Yeumbeul gépp nekk ci ginnaawam mu nekk xale bu baax du sigi xool nit Bébé Talfa naka saale ko noonu su génnee télé bi xonk arakaar kenn du des ñu ngi ci sàkkuwaat ñaan ne ñëpp génn ñoo taxaw leen te ñu xam ne ñoom ay xale lañu rek lii ñu nekk nii bis day ñëw dañuy wees seen lépp loo gis ay nettal lay doon kon na rafet diggante ñun waa Yeumbeul dara xañu fi ñu bokk ndey bokk baay ñoo war a laxasoo ay goj
xale yi ñëw ci làmb bi tamit nañuy dimbal seen mbëri di dimbal seen supporter seen yéen am di jàmm yi ñii ñëw ci yar ak teggin ak discipline ñun loolu la ñu woote kon ñu ngi ci sàkkuwaat ñëpp dafa leen ñaan yàlla dafa leen jàmm ba buñ taxee ñu génn ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. macha allah loolu am na solo bu baax a baax li nga wax léegi rek mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk donc képp kuy champion di takk ngemb yëmbal war ngaa mën a jug mercredi yi ñu jàppale xale yi dooleel leen parce que c'est làmb lañ bokk mais fee yi lan la. fee yi ñoom nee nañ problème point de presse bi ñu defar géej la biñ ñëwee ñun biñ leen indee biñ leen jàppee bi la laaj dañu noo daa am benn xale boo xam dañ ko jàpp mun a xoome yéen a ko yónni ñooy moo tudd turu ñee quoi moo tax ñu jël si leen mais bi leen laaj arvance dana ma ku ne gis na man si moto laa yéegoon talbaane ma si moto laa yéegoon ba jàpp ñu ma grand frère jàpp ñu ma dara damaa toog dañu xëy woo si ne ma commissaire moo soxla ma ñaar daal di wuy si biñ ñëwee jàpp na ak xale yu bëri bi leen jàppee xale yu bëri après bàyyi nañ ñoom ñëpp bi leen bàyyee après mu des arafage ak kii bébé talva si leen xëy di arrange après ñu ne non comme ay gën a fële lay dañuy jàll affaire yooyu noonu ñu ne léegi lan leen toppee ñu ne benn xale lañ jàpp daa turu alpha bébé talfa ak turu arafas dama jàpp ne simol bu fekkee affaire xale comme ni ñuy def ay affaire këf daw yooyu simol amul lu ñuy yónni su fekkoon dañuy dajji magasin wala ñuy dajji place ñu mën a wax diw mu laa la wala diwlaat kii mais simol dafa nekk xale ñoom ñooy def bu lamb amee bu dara amee kenn ku nekk jaar tasaaroo daw surtout ak rawatina nag lakoromation ni alkaati yi tiiré buñ ko tiiré loolu mooy indi perturbé yu suñ tiiré boo dañuy jaar ci mbedd ñii dañuy daw di ñibbi ñii daw di gaañu ñii daw di sàcc yëfi jàmbur da waxtaan wax dëgg sa la bu fekkoon day ñëw di encadré xale yi ku def dara ñu jubbanti la ku def lu yoon jàppale tëj la ñun dañ ciy ànd ak ñoom ndax ñun jàmm lañ bëgg kaaraange lañ bëgg mais li ci ëpp tamit dañoo sonn keroog arafat bi mu bëree gisoo bi ñu ñëw dañoo dugg kër gi yëpp ay lakarom seen ay yaayam ci kër gi asthmatique la seen maam ñeen ak ñeen léegi buñu tóori lakarom bu yàggee boo dañuy reporté te loolu war na mën a ñàkk suñu diggante ak ñoom ndax ñun yëmbal lañ dëkk ñoom yëmbal lañ dëkk ñoom buñu nekk ka aar waruñ ñu ñoo rey ñoom ndax buñu fekkee arafat daa daan wala Diop doo daan day ñëw indi mbër léegi loolu leen xew day ñëw indi mbër ba ci kër gi rek dóor fay lagaro te loolu du yoon loolu ñu ngi ciy ñaan commissaire ak commandant ak procureur loolu tamit ñun si dëkk bi lañ dëkk ndax tey Ama Baldé du bëre mukk ba poids Pikine jël lagaro sa dóor ko si kër gi Balla Gaye du bëre mukk waa kër gi dóor si lagaro léegi kon suñu problème ak ñun lan la tamit loolu te am na loo xam rafetul ñun ak ñoom ay nawle lañ suñ ñëwee di bëre xale bu deful lu yoon nañ koy jàpp teg ko si yoon ñun nangu nañ loolu tooñuñu sàccuñu fenuñu dañuy liggéey ñun bëri lañ am arabas tey ji bu génnee teel ko booy yi gën a bëgg teel ko nit ñi gën a bëgg teel ko yëmbal gën a jox bopp lii dañoo mel ne yàqal mais da koy gën a defaral Bébé Talfa bu génnee teel lañ koy gën a bëgg teel lañ koy gën a jàpp teel lañ koy gën a fonk te teel combat yi di gën a takkar naaj ñoom ñooñu war a aar am na loo xam ñoom waruñu ko nangu sax muy am ndax ñoom léegi ñoom mbooloo mi liñ day ñëw retiré te ñooñu tamit ay citoyen ci dëkk bi lañ dëkk am loo xam rafetul jekkul jaarul te tey bu xale taxoon jàmmaar ak ñoom ñi amul dégg yi gën xale yaa ngay jàkkaar ak force de l'ordre waaw te loolu du yoon sonn nañ yëmbal barke Rasulullah kenn sañ ko wax ndax tey jii nii alkaati bu ci nekk mën na jaar si tur mën nga jaar turam kon ñu ne ñoom dëkk la te dafa yàgg te ay mag rek lañ nañu yërëm xale te xam ne xale ay ndaw lañ ndax ñun ñi ñëpp ku ci nekk boo xëyee da ngay liggéeyi ku ci nekk boo xëyee da ngay daan sa doon nekk ci li nga war a nekk kon ñoom nañu rafet seen diggante xale te lii métti na trop parce que yëmbal bépp koy ñaawlu te ñu ngi ñaan yëpp nañ génn taxaw Arafat ak Bébé Talfa yàlla may leen bañ génn ñu wax ci njaboot gi waaw. tey ñu waroon a gunge seen frère waroon a gunge seen lépp muy ki nga xamante ni mooy Poutine enjeu bi nga xamante ni dina ko am ci génn bi mu war a génn tey te combat bi muy bëri combat capital la parce que xale caaro yëpp dañoo takku woon. waaw dina manqué Poutine ndax Poutine tey bu toogee rek wér rek ñu ne sama lamb lañ jàppee Bébé Talfa sama lamb lañ jàppee Arafat da koy manqué waaye yàlla baax comme monument tey ku la jiitu néeg bu la moo leen foo toogee dugg naa saafoon teg moom soulagé ko xamal na ko natt la lu waroon am la Arafat ak Bébé Talfa say rek say xarit lañ say morom lañ ñoolu daan gunge tey ji moo naa gën a métti ñu tàggal na Arafat deena wala kii deena waaye comme nii la ko yàlla bëggee santal yàlla tey na nga bëre bis boo xamante ni tey jii moo lay jàngal nga sa bundaat na ci làmb bul bëre péréction bul bëre dara baaba jabaa xaw ma sa morom la soo demee gamal la waa yëmba dama war a faayit boo faayitee li ci des nga toog plateau bu la yàlla mayee nag nga toog plateau bi sensible ndaw ñu wax ak nit ñi liñ mën a dégg ndax bis bi tey ay yow Poutine yow doog yaa mën a sigil yëmbal tey yaa mën a wax fu dëgg féetee tey boo daane bu la yàlla mayee ndam nga toog ci plateau bi leerul lu bëree bëri pour nit ñi xam ne yéen du ngeen ay bandi nit ñi bu ñu xoolee xale ay bandi ndax ñoom tey jii mbooloo mi leen topp nii du ñoom yàlla la du ñoom yàlla la ndax tey Kër Masar day ñëw Pikine day ñëw Diamaguène day ñëw keneen ak keneen day ñëw man sax dama ko wax xale bu ci deful lu yoon nañ ko teg ci yoon te ñun boo gisee sax dañuy woote ne woowuñu kenn mu tooñ woowuñu kenn mu yàq yëfi jàmbur woowuñu kenn mu jëlaale kenn ñëw leen ci yar ak teggin ndax ñun bu ñuy bëri sax mënuñ ñu mool rek ñun duñ neex te gënaluñu te buñ sañoon loolu da am ndax ñun sax dama ko yàgg di wax fii ku fi sàcc ni wala ku fi agressé nit sa yaay nga ko def wala sa papa ko def nit ñun ñëpp fi lañ dëkk kon xale yi na rafet nañ defaraat seen toogin defaraat seen nekkin ñi àndandoo waaye Poutine daal tey jii ñu ngi koy wax ne ko am na combat xam lu bëri dina ko manqué waaye yàlla baax na ku si mel ne Saloum dina ko dar John Sina dina ko dar Mor Kosti dina ko dar
Diop di ko dar ñoom général Malika ak ñoom Malo Seras ñëpp si ginnaawam di ko ñaax di ko xel te incha allah am nañ ci yaakaar baax yàlla dinañu may ndam tey ba ñuy daat ko fi si jumaay Pël Fuuta. waaye am nga combat de gis nañ nga génn dëkk bi dem ne nañ yokk doole gis nañ daal nga làqatu dëkk bi yëngu na de diggante Parcelles ak Yeumbeul. waaw diggante Parcelles dër moom njarndeem loolu booy naa ñun ak ñoom di jeex soo xoolee tey général bu Malika bu góor a soog bi la kii Alioune Seye Junior kii mook Ibu Afia Diop 2 mook Tafa Mbër daanaka ñun suñu lamb yëpp ak kii bu ak waa Parcelles buba tëtëli bu xonk mook Mbacke Faye kon tey ren ñun ak ñoom dañ cee saf sap waaw mu nekk lamb yoo xam ne lamb yi mu nekk ay lamb yoo xam dafa amal importance Yeumbeul na Yeumbeul gépp jóg takku monument mi ngi woo ñëpp sensible la nekk ndax léegi boo xoolee gox bu nekk dañoo def seen 100% gox bu nekk dañoo def seen 100% maa it xale yëpp jël ma teg ma ci kaw ne monument loo xam noonu la loo def noonu la moo tax chaque jour maa la ndénkaan daa foor lii Malo Seras moo ma ko dénkoon ak Mamar Tall ma nekk fi ak xale yi nekk bu rafet bañ jël ma jiital ma nekk seen kanam moo tax ñoom lu leen métti dafa may métti lu leen laal dafa may laal keroog bi nga xam ne tey Diop bi am na combat Tafa Mbër ñëpp dañ na ma Diop alhamdulilah loolu làmb la te mën na nekk général ma dinañ ko may contact dinañ ko préparé jaar ko fi daan jaar yàlla may ñu ndam Yeumbeul gépp gu nga nekk suñu ginnaaw kon Tafa Mbër na wàcc xam ne am na combat ndax ñun suñu làmb yi nii xeebuñu ko ndax ñun tey jii nii général Malika mooy suñu roi des arènes Diop 2 mooy suñu roi des arènes Bulldozer noonu armée noonu kenn noonu ndax ñun tey jii nii kuy wàlliyaan sa dëkk tëgul ñun ñoo jógeen fii ñoo ñoom général bu Malika bàyyoon fi ñoom Diop 2 ñu nekk ay xale ñoom puti nii dem ay kër Fall ay Balde jaa ngi fa bëre ba mokkal Souleymane Balde ñaanal ñu ak Malo Seras ñu delluwaat Yeumbeul ñoo samp jiite suñu rek tette leen tey bañ ko defee ba la gis ñu si benn rëccement te lépp lu ñu am dañu woo Souleymane Balde woo magu Pikine yëpp naan naa nga mën a am ñu ne defal nii waxel nii ak nii ak nii ak nii te ba léegi bañ ko gisee ñu gis résultat kon yàlla ñaal defal jàmm suñu journée yi ñu jëm yàlla mañ ci ndam lépp ci barke Muhammad Rasulullah. mais Diop damay ñëw ci côté bi nga xamante ni mooy monument bi gis nañ xale yi ni nga xamante ni lañ la jiitalee xale yi ni nga xamante ni lañ la tegee bopp combat yooyu nga lim nekk ay combat njarneem ay combat njànk taxawaayu li nga xam ne mooy monument est-ce que jarul mu nekk ci benn écurie pour gën a encadrer xale yi. waaw boo xoolee man maa ngi ci fi nga xam ne mooy écurie Yeumbeul ma ne fi Poutine mii di bëre tey maa ngi ci écurie fa laa nekk gunge ñoom Mor Fall ànd ak ñoom di gunge xale di leen sensibiliser mais daanaka écurie yëpp laay xëy di dem su ma ñëwee écurie bi tey suba dama dem écurie bi taxaw dem écurie bi dem taxaw ndax loolu mooy suñu wareef ndax sax damay faral naan booy bëgguñu monument boo xam ne nan daa faral kii man tey jii fu ma dem yóbbaale naa général bu Malika yóbbaale Bulldozer yóbbaale armée yóbbaale Alioune Seye Junior yóbbaale ñoom Petit Niang booy yëpp waa ñi xamante ni ñoo nekk ci banlieue bi tey di sensible sama rek ànd ak ñoom di leen woon chaque jour naa la nii la ak nii la ndax ku leen woon ji si néeg bu leen moo leen foo toogee ñi ñaanal tamit autorité Yeumbeul nañ jàppale booy mbëru Yeumbeul yi ndax xale ay champion lañ surtout maa monsieur le maire Babacar Ndaw waaw mi ngi jàppale mbëri waaye na si gën a góorgóorlu xar tànk tooyam jàppale kii honorable député Alaaji Soumaré nga xam ne mbëri ñoo àndoon moom gunge ko tey ba mu nekk député toog ensemble na teewlu waa Yeumbeul bu baax a baax jàppale xale yi dooleel leen ndax xale yi nii ëllëg ñooy doole lu ne te chaque jour damay am lu may wax chaque jour benn wax si biir wax duñ ko bàyyi xel nag bu ñuul loo ci am soo mu weex doy na ndax maa am ñoom fañ tegoon xale yi xale bu la yàlla defee seen i mag responsabilité leen ba leen ci làmb ñuy bëre il faut que ñoom ñoom dégg-dégg gën a góorgóor gën a encouragé xale yi ndax xale jëloon nañ beneen yoon kon bu leen canaliser ba indiwaat leen ci làmb ñuy bëre ba mën a toog jàpp nekk seen ñàmb ba ay xale di leen wër te ñoom attention de ñoom bébé tal waa ñoom Ada Fass waratu ñoo def erreur ndax boo xoolee lii nii rek sas la ndax boo génnee àddina xale lay topp ay mag ñëpp lay topp kon ñoom toll la foo xamante ni ñoom chaque jour moo tax keroog nee naa kenn dugg si liggéey yoon mais nee naa man de su ma mën dégg-dégg dama naan may leen chance mooy ngeen baal sax ngeen bañ leen a jàllale ndax boo xoolee keroog bi démb bi leen defee rek police ñëpp a génn taxaw man nag lii rek waroon naa def jàngat rek ñu woo leen ci néeg ne la lii kat dee leen may chance boo léegi bu leen doxee nii ndax boo xoolee ba leen jàppee daanaka ñaari fan police bi sax ju day yéen offense moo tax gars yi war nañ ci mën a dawal yërmande te yàlla rek tax waaw. Aïcha maa ngi lay kontaane looy tàggatoo rek. waaw li may tàggatoo di sant Yeumbeul benn baraak Malika Kër Massar ñàkk rob bi rek comme niñ koy waxee di ñaan suñu champion bi nga xam ne mooy bëre Poutine tey yàlla may ko ndam ne seet wicc te du ma taay di ko wax ndax ñun du ne kenn yàlla ak lay duñ te yàlla nuyu la xale yi nañuy ñëw di jàppal seen i mbër ñoom Yeumbeul leen dëkk bu leen ragal bu leen def dara mais tamit ngir yàlla war suuli bu leen jàppante kenn bu leen jël ay kenn chaque jour monument da koy wax ñëw leen ngeen ànd seen sigil pour Poutine dar ko accompagner ko ñun ñëpp ñu àndoo dem làmb ji bu kenn tooñ kenn bu kenn te maa ngi lancé benn message waa Guédiawaye fi toll ko ñu ñaa bu ndaw nañuy yërëm te yàlla tax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk banlieue métti na suñuy bëri chaque jour dañuy tëmbal ay xeer jaru ko ñun ñëpp ñoo bokk banlieue bi nañu dawal comparaison chaque jour ñu xaañ suñu booy te loolu jaru ko ñaa bu ndaw ñun suñu mbër la banlieue la dëkk nañu dawal yërëm te yàlla rek tax di lancer xale yi nañ gën a góorgóorlu gën a defaraat seen toogin gën a defaraat seen nekkin ndax ku mbër bu ci xej baaw la ndax boo ne mbër lambar ñu agresseurs yi déedéet te bu ñëpp yomoon am ñu xeeb seen cër ñun ay kilifa lañ
yor nañ jabar yor nañ doom nekk ci kon bi di sensibiliser di wax ndaw ñi te lii nii ñun yàllaa ñu ko natoo te ñëw day bis day ñëw mu jeex te keneen ak keneen ñu ngi si te kenn xamul kenn moo doon ëllëg leneen kon nag xale yi gën a góorgóorlu gën a defaraat seen toogin Poutine nag ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam seen ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ada Fass ak Sigil ak kii Bébé Talfa yàlla génn fi ñu nekk na ñëpp ñëw àllarba ñaanandoo dem fa du nuy waa Yëmbal gépp di leen kontaanee. Aïcha mi ngi noonu nee naa leen ñaari xale yooyu maam gàtt na waay ci jur gi la bokk ndax dañoo bokk ci li nga xam ne mooy làmb ku gis Ada Fass dernière sortie wam li nga xamante ni moom la yóbbu ci mbooloo fële ca arène nationale macha allah moom sax li koy topp xamu ko Bébé Talfa ku gis li nga xamante ni moom la yóbbu ci mbooloo xale yi dañ koo bëgg di ko topp moom sax li koy topp xamu ko kon nañ bàyyi xel que ni dafa am ñu leen yaakaar am ñuy topp seen ginnaaw te ñiy gàmmoog ñiy raas dem duñu benn Aïcha jërë ngeen jëf